asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ku ne xam na ne tey monde médiatique bi fi mu toll sànkaate ak yàq mu ëpp ci li muy defar. loolu waral TDV ñëw ngir bokk ak yéen monde médiatique bi mais ci beneen façon te mooy lépp loo xam ne yàlla subhaanahu wa taala nangu na ko moo xam ci diini bi nga mën a bokk te muy valeur nga ñëw participer sa ñaari téeméer ci junni nit yi ñuy sàkku ci ku nekk joxe ñaari téeméer. loolu kat mën naa doon sa njotu ëllëg yowmal xiyaam ndax lebal lebal suñ borom te ku lebal suñu borom mu faylu lu gën la nga ko lebal. ñëwal bokk ngir dooleel ko ci ay jumtuwaay yi mu war a wut ngir mën a ñëw participer ci lépp loo xam ne dafa jëm ci mu xam ay sketch la wala série théâtrale yi nga xam ne moom la ñuy seetaan te liñ ciy jëlee du den lenn lu neex yàlla wala mu neex yonent bi la ci ëpp. wala sax ay royukaay yi ñu la mën a jox mu jóge sax sa biir dëkk wala sa biir réew nga man ci roy defaroo ci sa jikko defaroo ci sa àdduna defaroo ci sa alaxira. bokkal ci junni yi joxe ñaari téeméer nga def ko muy ab dawal ci sa bàmmeel ab dawal yowmal xiyaam boo demee fekk fi yàlla subhaanahu wa taala mu dencal la ko. 77 415 52 53 muy Wave muy Orange Money boo ko si dugal ñu jot si incha allahu taala te yéen bi doon ñu tàmbali ko ci biir koor gi salaamaaleykum wa rahmatullah.